sant yàlla moo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy aji yaatal ji yërmandeem ji law ji ci sunu kaw mooy buur bi nga xam ne moo ñu jotale ay xéewalam yu barkeel yu baax ya julli ak sëlmal yàlla nekk ci sayyiduna Muhammad moom mi nga xam ne mooy ab jaamam di jaam bi nga xam ne ñépp moo leen raw te kenn jàngalu ko waaye it mooy jaam bi nga xam ne moo gën a wóor ci li yàlla bind mooy yónnente bi nga xam ne moom la yónni yebal ko ci mboolem nit ñi ak jinne yi waaye nag yërmaande rek tax mu yónni ko ci jaam ñi mbokk yi liñ bëgg a fàttalente tey fàttali ko sunu bopp waaye fàttali ko mbokki jullit yépp mooy ñaari bis yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal muy bis yoo xam ne ay bisi feet la muy li ñuy tuddee 24 décembre ak 31 décembre muy feetuk ay dëkkandoo yoo xam ne dañoo bokk ñoom dëkk te bokk ñoom diine mu mel ni li ñu nemmi ko mooy bu ñëwee ñun duñ ci yëg lay sunu warugar dañu koy ànd ak ñoom te léeg-léeg sax ñu feete ko ci anam goo xam ne dafay mel ni ñun ñoo leen cay gën a xër ñoo leen gën a bëgg fekk te mbokk yi diine yépp ci yàlla la bàyyi ko waaye jamono ji ñu nekk jenn diine dong la yàlla gërëm ñu diine woo ko te muy diine lislaam Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom Cheikhul Khadim yàlla gërëm ay jëfam te yokk ay leeram dafa jóge fii dem bitim réew fa ñu ko dalal mu am kenn ci autorité yi dëkk ba ñëw seet si ko di ab maire bi mu ñëwee ci discours ba mu doon def dafa wax sëriñ bi ne ko diine yépp a yem sëriñ bi daf koo daal di gàgganti laata wax ji di yegg moom Cheikh Mourtada ndax ku fiiroon ci diine la dana ko waaw déedéet diine yépp yemuñ danga naan diine yépp fa yàlla la bàyyi koo waaye diine lislaam ji nag la yàlla gërëm ñu diine woo ko Cheikh Mourtada daf ko daal di gàgganti fa saasa kon mbokk yi ku yàlla tànn la Seydina Muhammad amoo ku ko gën ku yàlla tànn boole la ci xeetu Seydina Muhammad amul xeetu ko gën waaye ku yàlla tànnal ab téere bu toll ni alquranul karim wàcce ko ci Seydina Muhammad booba téere amul téere bu ko gën koo xam ne nag yaa yor li gën waroo fa bàyyi li nga yor muy lu gën ba noppi ngay dem di seet luñ gërëmul nga di ca ànd mbokk yi feetuk 24 décembre ak 31 décembre du feetuk jullit ab jullit waru koo feetu te it li tax jullit waru koo feetu mooy ñoom ñi koy feetu dañoo ami seeni pas-pas ci feet gi mooy dañuy màggal ganek jamono doomi yàlla da ngeen wax ji bu baax ndax ñoom nee nañ Sayyiduna Isa yàlla mooy baayam Maryama mooy yaayam di soxna si yàlla moo tax dañuy faral di wax ñoom ci seen bopp ne toujours da ngay dégg ñu wax ne xel mu sell meeg jigéen ju sell ji saa soo déggee ñu wax ko rek liñ ci jublu bu ñu ne jigéen ju sell ji mooy doomi yàlla bu ñu ne xel mu sell mi mooy Seydina Isa mbokk yi waaw nit ñoo xam ne dañuy feetu am njabootug yàlla loola jullit bi nga xam ne saa su xëyee jàng xul huwallahu ahad ndax boo ko feet war na caa bokk saa soo xëyee da nga ne xul huwallahu ahad suñ borom kenn la allahu samad mooy buur bi nga xam ne moom dong la ñuy jublu ci ay aajo amul keneen ku ñu war jublu ci ay aajo ku dul moom lam yelit mooy buur boo xam ne jurul kenn wala mu yulad mooy buur boo xam ne kenn juru ko wala mu yakun lahu kufuwan ahad mooy buur boo xam ne amut nawle te mbokk yi suñ borom ku ko sàkkal soxna sàkkal nga ko nawle ndax koo seen muy dem soxnaam nawleem la ci moom ku ko sàkkal doom sàkkal nga ko nawle ndax koo seen muy dem doomam nawleem la te suñ borom moom wax na ci alquran ne lam yelit aw mag njaboot wala mu yulat te bàyyi ko ma it ci benn famille
walam yakun lahu kufuwan ahad amul kenn ku may nawlanteel ci samay mbindeef. ñoom bu fekkee ne seen pas-pas mooy sayyidatuna Maryama soxna suñ borom la subhanahu wa taala. Isa mi nga xam ne doomi Maryama ñu ne kon doomi yàlla la, ñoom ñuy màggal loola, yow ngay ab jullit ba noppi bëgg a ànd ca màggal googu. kon loolu ndax loolu xellu na. mbokk yi ëpp na ci jullit bis boobu muy yëg sax ne lii bisu feet la. ëpp na ci jullit bis boobu muy soppi cinam. ëpp na ci jullit bis boobu muy yëngutu def benn yëngutu rek guy wane ne moom dafa yëg ne bis bi bisu feet la. xaram na ci jullit mbokk yi, ndax saa soo ko defee rek yaa ngi bokkaale yàlla, yaa ngi wutal yàlla nawle, yaa ngi wax ne ñii nga xam ne damaa bokk ñoom dëkk te bokkuma ak ñoom diine, lii ñuy wax ci yàlla te muy lu jaaruwul ànd naa ca. bépp jullit boo xam ne ànd nga ci feet gi rek jàppal ne loolu mooy sa pas-pas, lu mat a moytu la. waaw mbokk yi ñun ndax gis nañ tabaski chrétiens yi ànd kook ñun feetu ko? ndax gis nañ korite ñu di ko ànd ak ñun di ko feetu? tam xarit bii nga xam ne mooy suñu ndeetal at ndax gis ngeen ñuy ànd ak ñun di ñu ko fàttaliku? gàmmu mii nga xam ne dañ ciy màggal sayyiduna Muhammad ndax gis ngeen ñoom ñii di chrétiens yi ñuy ànd ak ñun di ko feetu? mbokk yi ñoom dañoo maandu ci suñuy feet. amul genn feetu jullit gu jullit ñi di feetu ngeen gis chrétiens yi ànd ko ñoom di ko feetu. ñun lu tax nag ñun saa su seenu feet ñëwee ñun ñu ànd ko ñoom di ko feetu? mbaadu kon ñun dañoo jàpp ne lañ yor daa gën liñ yor ñoom? déedéet, ñun liñ yor moo gën lu nit yor. mbokk yi suñ borom nee na wa qaalatil yahuudu Usayru ibnullah wa qaalatil nasaara al masiixu ibnullah. nee na yahud yi dañoo xër ci seenub yonent muy Seydina Muusa ba mu jigi ñu ne doomi yàlla la. chrétiens yi xër ci seenub yonent muy Seydina Isa ba mu jigi ñu ne doomi yàlla la. suñ borom ne zalika qawluhum bi afwahihim yudahiuna xawla alladina kafaru min qabl. mu ne wax yooyu ñuy wax day ay wax la yoo xam ne ñu ngi koy jële ci seeni làmmiñ, ñu ngi koy génne ci seeni gémmiñ, muy nuroog waxi nit ñu njëkk ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci wet. xam nga lu ci suñ borom teg? xaatalahumullah fa anna yufakuun. yàlla nañ ñuy dee fuñ mën a jëm, yàlla nañ tuskare. ñoom ñii nga xam ne dañ may wutal doom te man yàlla ma taxasa saaxibatan wala walada. suñ borom nee na man buur laa boo xam ne jomb naa di ami soxna ba cay am ay doom. mbokk yi ku du denc soxna nu muy amee doom? te suñ borom nee na ma taxasa saaxibatan wala walada. nee na buur laa boo xam ne damaa jomba denc soxna. ku du denc soxna nu muy amee doom? yàlla mbokk yi du denc soxna du ami doom. kon feet gi nañ leen ko bàyyee te xam ne ñun du suñu feet. mbokk yi feete ngi nii goo xam ne bépp jullit boo xam ne ànd nga ci ak ñoom na nga jàpp ne wedd nga sa borom tabaraka wa taala. ndax laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalatha. suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne dañuy wax ne yàlla mooy ñetteelu yàlla yi. ndax nee nañ Maryama yàlla la ndax soxna si yàlla la. Isa yàlla la ndax doomi yàlla la, ak yàlla mi nga xam ne mooy seen mooy bàyyi Isa. ñoo wax loolu ndax ñun dañuy faral di wax ne soxna sëriñ bi la, doomi sëriñ bi la. maanaam kenn ku nekk ci ñoom wàccuwaay bi nga war a jox sëriñ bi nga ko war a jox. bu fekkee ne nag kon nee nañ Isa doomi yàlla la, Maryama soxnaam la, kon dañuy jox yàlla dañu leen jox ñoom ñaar wàccuwaay bi yàlla am. moo tax suñu borom ne laqad kafara alladina xaalu inna allah thalithu thalatha. gaa ñi nga xam ne dañuy wax ne man yàlla may ñetteelu yàlla yi, ndax Maryama yàlla la, Isa yàlla la, ndax nee nañ kii sama soxna kii sama doom la. suñu borom ne ñooñu weddi nañ ma, ndax wa ma min ilahin illa ilahun wahid. amul benn buur bu dul yàlla, kenn rek la, amul doom amuti soxna. wa in lam yantahu amma yaquluuna la yamassana alladina kafaru minhum adabun alim. suñ borom nee na loolu ñuy fas ci seeni xol te mooy di fas ne man am naa njaboot tam jomb ci man, képp koo xam ne fas nga loolee ba faatu suñ borom nee na danaa la mosal mbugal moo xam ne mbugal mu tar lay doon. mbokk yi mbugal moomu nag nga xam ne daf koo dig ñii di bokkaale yàlla, di wutal yàlla ak njaboot tam jomb ko,
koo xam ne yaa ngi bokk ak ñoom pas-pas yooyu bu ëllëgee na la wóor ne yaa ngi ñoom yéene bokk mbugal. mbokk yi ab jullit du feete feetu 31 décembre du feete feetu 24 décembre te ñun jullit ñi ñu umpale suñ bopp lañ. ndax da ngay gis bu 24 décembre jublu see nga gis ci mbooleem dëkki teeru yi muy taax yi ñuy def ay jeux lumière ci mbedd yi nga gis ñuy def ay jeux lumière foo jaar ñu muy xoy-xoy lamp yi di tàkk ñuy won nit ñi ne ñu feetu 24 décembre ngi nii feetu 31 décembre ngi ñëw. moo ne day maire yi koy def ci seeni gox du ngeen gis mukk ñu def ko ci feetu tabaski, du ngeen gis ñu def ko ci feetu korite, du ngeen gis ñu def ko ci tamxarit, du ngeen gis ñu def ko ci gàmm. waaye bu 24 décembre ñëwee ak 31 décembre ñun feet la goo xam ne sunu yoon nekku ci, bokku ñoom diine, bokku ñoom ab yonent, donte ne nangul nañ Sayyiduna Isa ne yonente bi yàlla la. waaye jamono ji ñu nekk jenn diina dong la nit di diine woo yàlla nangul la diine ji te muy diine Sayyiduna Muhammad. loolu jullit bépp bu jullit bu nekk war a fas. kon nag ñun duñu bu tabaski ñëwee duñ ci manifesté wu, korite duñ ko def, duñ ko def tarix tamxarit duñ ko def gàmm. waaye ñun jullit ñi bu 24 décembre 31 décembre jotee ñuy ñëw di wanewu di def ay jeux lumière nga gis pétard yi ñuy jaay ci boutique yi, xale yi di ko jënd di telli lépp di wane, lépp ci xeetu feet la bokk. yooyu yëpp lu mat a moytu la. bu ci kenn jënd pétard, bu ci kenn jënd benn jumtuwaay wala fowukaay boo xam ne day tegtal ne ñoom ñii kat da nga ànd ak ñoom ci seen feet gi, wala da ngaa yëg ne ñoom kat seenu feet jot na. ndax li ñuy feetu ab jullit waru ko feet bokk yi. mbokk yi suñ borom nee na gaa ñii nga xam ne dañ may wutal nawle ba tax ñu di ko màggal, wa qaalu taxasa rahmaanu walada, nee na ñoom dañuy wax ne suñ borom am na doom. suñ borom ne laqad jitum shay'an idda, indil ngeen ma wax ngeen mbir mu rëy. buur bu toll ni man yàlla nga xam ne lépp maa leen bind, lépp lu fi nekk rek maa ko bind, te man sosowuma ci kenn, sosowuma fenn, ba noppi ngeen may wutal nawle. mu ne takadu samawatu yatafattarna minhu wa tansaxu l ard wa taxiru l jibaalu an daaw lirrahmani hadda wa taxiru l jibaalu hadda an daaw lirrahmani walada. suñ borom nee na kàddu gi ngeen wax di ma wutal nawle naan diw sama doom la diw sama soxla la, kàddu yu rëy la yoo xam ne asamaan mën na cee tiit ba daanu. takadu samawat yatafattarna minhu wa tansaxu l ard, nee na kàddu yooyu rëy woo xam ne bu jibee ci làmmiñu ab jaam suuf mën na cee tiit ba xar. waaye wa taxirul jibaalu hadda, montagne yi sax yi gën a dëgër ci àdduna mën nañoo tiit ba ruy ngir kàddu yàlla am na nawle. ngir lan an daaw li rahmaani walada, wax gi ñu wax rek ne Isa doomu yàlla la. te wa maa yanbaxi li rahmaani an yattaxida walada, suñ borom nee na jomb na ci yàlla buy am doom, ndax bu amee doom rek am nawle, te suñ borom mënta am nawle. kon nag mbokk yi feet la goo xam ne gu ëpp feetu la. bu ci kenn yëngutu genn yëngutu rek guy tegtale ne dangaa bëgg ci li chrétien yi di wax. saa soo ko defee rek d'accord nga ne ci ne suñ borom am na doom, am na soxna, dugg nga ci cadre bokkaale yàlla, te boo ko tuubul loolee day mën na la yóbbu sawar. loolu la ko jullit ñëpp xam, moo xam ñii ne fii ci bitim réew, ci biir réew mi la, moo xam ñi ne ci bitim réew. nañu xam ni feet googee nekk gi ñu nekk ci bitim réew ña fa ëpp di ñu weddi yàlla, bu mu tax mukk ñu jàpp ne feet gi ñoom bokk nañ ci. képp ku ci naroon na soppi cin mbokk yi na ko bàyyi ba beneen jamono, ndax saa soo ci soppee cin rek d'accord nga ci ñi ci liñ wax ci yàlla tabaaraka wa taala. mbokk yi sayyidatuna Maryama jaamu bi yàlla la boo xam ne mooy yaayu Isa. Isa amul baay kay, waaye suñ borom day wax ne inna mathala Isa inda allahi ka mathali aadama xalaqahu min turab. nee na yéen ñi nga xam ne damaa yónnee Isa ci yéen mu am ndey te amul baay mu yéem leen ba tax ngeen bëgg koo def ne sama doom la. déedéet bu mu leen jaaxal, ni ma def ba bind ko rek mooy na ma def ba bind aadama damaa jël suuf ak ban jaxase kook ndox tabax ko ba mu nekk jëmm ma wal sama ruux ci moom mu daal ne bëri jóg taxaw. xerañte googee ak kàttan googee nga xam ne moom laa def ba bind aadama, xerañte googee rek laa def ba bind Isa te amul baay, mu am yaay te amul baay. jeex na
Adama amul yaay amul baay Seydina Adama amul baay amul yaay Xawaa mii soxnaam am na baay waaye amul yaay Seydina Isa am na yaay waaye amul baay kon nag inna masala Isa inda allahi ka masali Adama xalaqahu min turab jeex na nee na ni ma def ba bind Adama rek laa def ba bind Awa laa def ba bind Isa waaye du sama doom mukk sama mbindeef la rek loolu la ko jullit ñëpp xam naa damay daaneel rek ci genn kàddu boo xam ne dama koy dénk ay mbokki jullit mbokki fan yii ñu jàll am na fi aw nit woo xam ne dañu fi doon tëgg benn soirée indi fa ay nit ñoo xam ne dëkkuñ sax ci biir réew mi waaye dañoo raflewu ba nañ juddoo woon di ay jigéen taxaw ci biir góor ñu di leen woyal di leen tëggal ñuy fecc ci biir góor ñi ñu di ko def fii ci réew mi def ko fii ci King Fahd Palace te ay jullit organisé ko ñu dëkk ci réew mi mbokki réew mi du ñu seetaan kenn nga yàq suñ ndaw ñi ndax dañoo nekk ci jamonoy mondialisation li ñuy tuddee nouvelle technologie muy xarale yu bees yi koo seen mi ngi ko yor ci poosam muy téléphone lépp lu xew ci jamono bi muy xewe bala muy mat ay minute adduna ñëpp jot ndoo ci moo tax yàqute gi gaaw doxiinu jamono gaaw ndax nouvelle technologie bi moo ko waral mbokk yi réew moo xam ne fa la Cheikhul Khadim tëdd daj fa lu nekk ngir defar aw xeetam Seydi Malick tëdd fa daj fa lu nekk ngir defar aw xeetam El Hadj Abdoulaye Niass tëdd fa daj fa lu nekk ngir defar aw xeetam Mame Bou Kounta tëdd fa daj lu nekk ngir defar aw xeetam aw nit ñoo xam ne dañoo jóg ngir seen njariñal bopp nit ñoo xam ne dañoo jóg ngir alali àdduna nit ñoo xam ne dañoo jóg ngir ay prestige ñu fas yéene taxaw ngir yàq jikkoy askan wi waaye yàq ndaw ñi loola ku am kàddu ku nekk war nga ca wax mbokk yi réew mi mel ni Sénégal nga organiser fi soirée bu mel noona dem jëlee ay nit ñoo xam ne yaa ngi jële ba Brésil ay jigéen futti leen ba nañ seen way jur nga ñëw taxawal leen ci kanam góor fii ci réew mi wallahi ay at ci ginnaaw bi ku ne woon danañu dem ba Sénégal àgg fii ñuy futti ay jigéen bañ set wecc ñu taxaw ci kanam góor di fecc ñu di leen filmer di ko tasaare ci àdduna lu doy waar la yéen ñi nga xam ne yéen a ko organisé nag maa ngi leen dégg ngeen lay naan lii taxoon ñu di ko def ak lii taxoon ñu di ko def maa ngi dégg benn mbokk di wax naan lañ ci dañoo bëggoon lañ ciy jële ñu dem yóbbu ko ci franco arabe yi nga xam ne ñoom dañ fay jàng diine di fa jàng tubaab te état bi mënu leen a gàddul seeni kii ñu dem dimbale leen ci mbokk yi l'islam soxlawul alal joo xam ne ci mooy yàlla lañ koy jëlee di ko def ci biir njàngum diine loolu l'islam soxlawul ko mbokk yi njàngum diine soxlawul alal joo xam ne ci mooy yàlla lañ koy jëlee alal ju lew la njàngum diine soxla ragal leen yàlla te xam ne àdduna ji ngeen njëkkante kër yu bari yi oto yu bari yi compte banque yi lu ñu fi bàyyi la dem dëkk ci biir paxi bàmmeel ya te ku mu ci yéen sama kàddu gii nag yàlla na agsi ci seeni nopp tubaab see am ci njariñ alali àdduna leen ko tax a def alali àdduna ji leen ko tax a def bu ngeen ko dajalee ba mu bari ku mu ci yéen bu ko tawati ndee ne carax tab bi lépp lu mu amoon dana ko fàtte ak lu bari bari dana ko fàtte te li nga wutoon ci àdduna te wutoon ko ci anam gu dëgganul bu keroogee loola ngay gën a bañ jaru ko mbokk yi alaaxira kenn du ko jaay di ko jëndi àdduna ndax ñoom ñaar tolloowuñ ngëbub wurus ni mu wuuteeg ngëbub suuf noonu la àdduna ak alaaxira wuutee mbokk yi Cheikhul Khadim nee na laa tashtari dunya bil uxra yaa fata man baa nuuran bi du jaa fa sa yandabu nee na képp koo xam ne nee na bul jaay mukk sa alaaxira dem di ko jëndi àdduna ndax nee na koo xam ne jaay nga sa alaaxira jëndi ko àdduna nee na jaay nga leer jëndi ko lëndëm ndax alaaxira leer la àdduna lëndëm la te képp koo xam ne jaay nga sa alaaxira jëndi ko àdduna mooy jaay nga sa leer jëndi ko lëndëm te jëru ko mbokk yi ak leer de su ko jëndi lëndëm alaaxira ak leer rek lañ fa soxla kenn soxlu fa lëndëm moo tax àdduna kenn du ko jëndi alaaxira mbokk yi wa man yabi ajilan
minhu bi haajilihi yabindawul xabnu fi bay'in wa fi salamin. Cheikh Mamadou Boussiri nee na koo xam ne jaay nga bis bëri di ñëw te muy àllaaxira nga jënd ko bis bu teew bii di àdduna nee na yow de sa njaay mi ak sa waxaale mi ndax nañ la ca, ndax la nga jaay la ko jënd jëru ko. kon bu leen jaay seen àdduna, bu leen jaay seen àllaaxira di ko jënd seen àdduna, ndax amul benn njariñ. réew mi mag ñi dañoo sonn ba defar ko ba réew mi toll fi mu toll, ay gone yu tuuti jóg seen njariñul bopp tax ñu fas yéene taxaw ngir yàq ko, waaye du am mukk insha allah. loolu ngeen nekk da ngeen ci deltu ginnaaw taragal yàlla te xam ne kenn ku ci nekk ci yéen bis dana ñëw nga wéet ci paxum bàmmeel loo amoon fi nga koy bàyyi waaye loo jëfoon it fa nga koy fekk. yàlla ñu yàlla saxal ci siraatul mustaqim.